responsable ëllëg ci kanam borom bi subhanahu wa taala suñu diggante ak alal yi suñu loxo te alal ji day amuñ ci dara lu dul liñ ci lekk mu rees, liñ ci sol mu ràpp, liñ ci saraxe, liñ ci dimbalee, liñ ci dundale suñu njaboot ci génne asaka. te li ci ëpp solo nag li nga xam ne mooy des di la jariñ ëllëg, li ci ëpp solo mooy cër bi ci borom bi subhanahu wa taala génneelu nga génnee ko jox ko ñu mu ko joxelu, ndax day laabal alal ji di ko yokk di ko sellal. loolu di lu am solo. kon waxtaane woon nañ ci jamono jiñ ci toll ji muy wàllug mbay mi, waxoon ci lu jëm ci wàllug li ci ëpp muy gerte ak dugub gi ci aju. tey dañuy ñëw rek dugg ci wàllug asaka yi nga xam ne jëm ci wàllug kee, li ci gën a siiw muy wurus ak xaalis. kon bépp jullit boo xam ne yaa ngay yëngu ak loo yëngoo wala yënguwoo sax waaye alal mi ngi sa loxo, dafa war a xam naka la war a génnee asaka ci alal jooju. bu dee ci wàllu da ngay jaaye wala da ngay jënd, loolu itam nit ki da ko war a xam bu baax a baax. waaleykum salaam wa rahmatullah. kon alal ji nga xam ne moo gën a siiw ci ñu bari di ko génnee, ñu ngi koy natt ci wàllu or ci suñu réew mi li ci ëpp. am na ñu koy natt ci wàllu xaalis, waaye ñu ko dee natt ci or, yow jaam bi soo yoree alal, moo xam da nga yor marchandise wala nga yor alal xobbet, su boobaa da ngay xool li nga yor. su ma nee jënd 85 grammes or, xamal ne am nga lu mat nisaab. boo ko yoree sa loxo ren ba déwén da nga caa war a génne asaka. loolu nag taxawul benn place, jamono ju nekk ak li or di jar, or day yéeg di wàcc. kon saa yoo war a génne asaka rek dama ci marché bi nga laaj ñiy jaay or nag am na ay qualité, waaye boo ci jël rek, boo jëlee bi ci gën a diggu doomu xëy na mooy 18 carats, ci jamono ji ñu toll nii boo ko laajee ci marché bi gramme bu ne mu ngi ci diggante 38 500. kon fi mu toll yokk na bu baax a baax a baax a baax. loolu boo ko calculé 85 grammes yi daf lay jox 3,230,000. 3,230,000 ci jamono ji mooy li nga xam ne moo digg doomu ci wàllug ngaraamu or 85 grammes yi. kon loolu lu yokk la lool, ndax ci gannaaw rek boo ko doon laaj daanaka 1 million bi daan manqué tuuti wala mu tegal tuuti, waaye day yokk bu baax a baax. waaye kon ci jamono ji ñu toll nii tey jii bi ñu ko laajee loolu la ñu jox. kon képp koo xam ne yor nga ci sa compte 3,230,000 rek, xamal ne boo ko dencee ren ba déwén asaka war na ci, su ko ëppee it kasaale ga. kon loolu ñu bàyyi ko xel. soo boolee li nga yor lépp muy marchandise meeg li nga denc lépp it mu mat ko it kasaale ga. du cay génn alal ji nga yor sa loxo rek ngay wëññi, waaye ginnaaw da ngay jaayee ko jënd, li nga yor lépp ngay boole ak marchandise mi nga denc lépp nga boole ko calcul ko, su matee loolu rek war nga see génne asaka. su boobaa it 2,5% lay doon, maanaam mën nga ne 1 million bu ne 25,000 francs lay doon. 1 million bu ne 25,000 francs moo ci war. loolu mooy ñi nga xam ne dañuy natt asaka ci wàllug jaare ko ci or. kon ñooy gën a néew. bu fekkee am na ñoo xam ne it dañ ne dagan nañu natt ko ci wàllu xaalis, ñooñu kon ñi joxe asaka ñooy gën a bari, ndax bu dee ci wàllu xaalis muy xaalis bi nga xam ne moom la ñuy takk nii di xaalis bi ñuy tëgg, moom moo gën a oyof or. moom 595 grammes soo amee lu ko mën a jënd rek am nga nisaabu war a génnee asaka. 595 grammes. gramme bi nag
nag tey bi ñu ko laajee moom itam 700 francs ci lay toll kon 1 million bu manqué muy 416 500 francs ku ko am tey natt ci wàllu xaalis moom it asaka war na la kon day mel ne loolu mu ëpp yërmaane ndax ñi kon baa ñi génnee asaka day gën a bari ñi ko soxla itam kon gën cee mën a jot kon nisaab ci wàllu xaalis bi ñuy tëgg di ko takk boo ci calculé alal ji nga yore soo amee 416 500 francs rek am nga nisaab su boobaa itam ni ñu koy génnee moom ñoo yem ni ñu koy génnee ñoo yem 2,5% lay doon rek li nga yor ci boo ko multiplier par 40 rek da lay jox li nga war a génnee asaka dana yomb ci yow lool waaw alal ji nga yor lu mu bari bari multiplier ko par 40 su ko defee lam la jox rek benn cër boobu moom ngay génnee asaka kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax noonu lay natte su fekkee ne itam da nga yor lu mel ne jëmmi or ci boppam nga denc ko nga denc lu mel ne or boo xam ne bu ñu takk la waaye da nga caa jublu rek denc sa xaalis ar bu neexee nga jaay ko loolu itam kasaalika bu at mi jeexee da nga cee war a génnee asaka comme ni nga ko génnee ci xaalis bi nga yor rek bu dee marchandise it boo xam ne da nga koo waajal ngir fas yéene koo jaay moom it comme nisaabu zahab la nisaabu or xaalis rek la da nga koy calculaale ko lu mu la jox rek ci xaalis nga génnee loola kon loolu mbokk yi war koo xam bu baax a baax a baax bu dee marchandise nag prix bi nga xam ne moom ngay jaayee moom ngay calcul prix bi ngay jaayee ngay calcul marchandise mi wante doo ko calcul ci prix bi nga xam ne moom nga jënde prix bi ngay jaayee ci nga koy calcul fekkee dangaa yor ay bor it bor ñaari xeet la bor bi nga xam ne am nga yaakaar ci ne man nga da nga ci jot bor boobu itam saa yooy génnee asaka da nga koy xayma waale nga génnee waale ko asaka bor bi nga xam ne nag yaakaaroo ci jot moom doo ko limaale ni ngay def mooy bàyyi rek ba jot ci saa yoo ci jotee moom lu at ya yàgg ci loxol borom ka ko yoroon itam soo baa itam mu fekkee mat na asaka da nga koy génnee rek menn at ak lu mu yàgg ci loxol kooku comme yaakaaroo ci woon a jot saa yoo ci jotee rek xaymay menn at nga génnee ko asaka waaye bu dee bi nga yaakaar a jot moom at mu jot génneewaale ko asaka su fekkente ne da ngay yëngu ci li mel ne ay yore ay pàkk ak yu nduru yooyu pàkk yoo xam ne da nga koy jaayee ko jënd loolu da ngay jàpp ne rek marchandise la atteb marchandise lay amee soo génnee asaka xaymaal pàkk yi nga génnee waale ko asaka ci bis bi nga xam ne ci ngay génnee asaka lu mu muy jar nga xayma ko bu fekkee ne nag dangaa yor lu mel ne ay kër masalan tabax ko di ko lee kër yooyu moom ginnaaw luy rek nga koy def da nga koy jàppee comme wata bi nga yor wala bitig bi nga yore jumtukaay bi nga yor di ci liggéey su boobaa jëmmi kër gi wala jëmmi wata bi asaka waru ci waaye la cay génn la nga cay amee soo ko dencee ba matum at soobaa asaka da cay war bu dee kër yi nga xam ne da nga koy dëkkee moom asaka waru ci ak lu ñu bari kon loolu julli bu nekk war koo ràññee bu baax a baax bépp kër boo xam ne da nga koy yor tabax di jaay nga xam ne yow loolu mooy sa liggéey saa yoo gisee prix jaay moom booy génne asaka da nga koy xaymawaale su fekkee da nga koy luyee kese la cay génn ci luyaas ba loolu ngay génnee asaka su ma tee sa loxo am at kon loolu moo jëm ci wàllu googu su ko defee nag ki nga xam ne fonctionnaire la day fayu kooku kenn du ko wax ne ko da ngay génnee asaka ci weeru jot wala at mu jot xanaa kay bu fekkente ne la muy fayu am na lu ca des mu denc ko ba matum at loola da cay génnee asaka
waaye la nga xam ne moom da ngay calcul rek ne at mu jot danaa am nangam wala weer mu jot danaa am nangam loola ceeg ñi da nga koy génnee mais li nga jot ba noppi ba denc ko ci sa loxo mu matum at soo génnee asaka xayma waale ko nga génnee ko loolu mooy gën a lëng. koo xam ne itam dafa am alal ju mu war a génnee asaka at ma jot mu mat nisaab mu war koo génnee te génneewu ko ci ak càgganteem tax génneewu ko ba mu sànku asaka ju du ko wàcc asaka du ko wàcc da koy bor la boo xam ne da ko war a fay ndax ba mu jotee mi ngi woon ci ma mënoon na ko génnee te génneewu ko kon bor la boo xam ne da ko war a fay. asaka nag mënees na koo toxal ci fi nga ko liggéeyee yóbbu ko feneen joxe ko waaye nag taxut mu gën xanaa su fekkee ne fa nga koy yóbbu di ko fa joxe ñooñu dañ koo gën a yittewoo fi nga ko liggéeyee su boobaa day mën nga caa yóbbu dara jox ko ñu ko gën a yittewoo fi nga nekk bu fekkee am na ñu ko yittewoo nga jox leen ci kon balaa dagan rek ña ngi koy yóbbu nañ ko gën a yittewoo fi nga ko liggéeyee. su ko defee kon li ci gën rek mooy saa yoo ci tolloo rek nga dem ci koo xam ne xëy na tane na la ca nga laaj ko bu baax ndax diine kenn du ko jëf ci ak làmbatu waaye waxoon naa it benn dellukaay boo xam ne bu jàppandi la doomu aadama nag rawat na nit ku ñu ñaare lu ko jàppandi rek léeg-léeg da koy xeeb waaye téereb Sëriñ Souhaïbou bi nga xam ne Sëriñ Souhaïbou moo ko bind te bind ko ci ay wolof yu leer naññ muy xam-xam bu xóot bu leer lépp lu waaye bëgg a xam ci sa diine soo ca delloo da nga ko ca fekk li ci ëpp kon loolu ñu ngi ci bàyyiloo xel nit ñi bu baax a baax lu ci waaye bëgg a xam rek su ca delloo te gisoo koo ko laaj boobaa boo ko gëstoo da nga ko ca fekk kon ñu ngi baalu àq ñëpp te jéggulu te fàttali rek ne ñu ngi ci jamonoy laaj ay xob ngir député yi war a dem ci wàllu assemblée bi foofu yi nañ ko waxee woon keroog rek ñun ñëpp nañ bàyyi xel responsabilité bi nga xam ne moo ci nekk te mooy fab sa kàddu jox ko koo xam ne bu ëllëgee la muy def mën nga caa am àq yu sa kaw loolu daa mat a bàyyi xel nit ki de mënoo koo forcer waaye day mën ngaa góorgóorlu yow ci sa tànn góorgóorlu sa kéemtulaay kàttan ba natt ko moom ci jikkoom ci maandoom ci diineem ba jàpp ne kii de boo ko joxee sa kàddu bu ëllëgee lépp lu muy def dana ci bàyyi xel sa diine bàyyi ci xel sa réew su boobaa nga jox ko sa kàddu boobaa njuumte lu ci am su boobaa sa responsabilité yow wàcc nga ci waaye nag bu la leeree naññ ne kii de du nit ku jub nit la koo xamante ne bii boo ko joxee sa kàddu ëllëg mën na laa wote loo xamante ne bii day laal sa diine su boobaa boo ko joxee sa kàddu nag bakkaar bu muy jëf da nga ci am sa wàll mu ngi mel ne rek agresseur boo xam nga day agressé nga dem jaay ko ngànnaay wala nga may ko lu mu ca def rek da nga ci am bakkaar bu toll na ne kon nañuy bàyyi xel bu baax ñi nga xam ne ñoom la ñuy war a jox suñu kàddu natt ko bu baax a baax ba am ci lu ñu doy soog ko def tey lépp ñu def ko ci jàmm moo xam ci wax yi la wala ci jëf yi la te xam ne li ñu boole moo ëpp loolu réew mi moo ñu boole diine moo ñu boole yoon yi moo ñu boole rawatina kon loolu moo ëpp li nga xam ne moom la politiciens yi di nga xam ne moom la ñuy bëgg ci ñoom ndax lii mooy li sax kon loolu nañ ko jiital ci lépp lu ñuy def kenn ku nekk tàmbalee ko ci sa bopp te wax sa njaboot kasaalika kon dafay warugar su barab yu mel nii ñuy fàttali yu demee noonu ñu koy fàttali bu baax a baax di ñaan yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ñi nga xam ne ñoo gën ci réew mi yal na leen yàlla jiital ci suñu kanam